leen sant di nuyu président Bougane ak délégation am. Je pense que comme ni nga ko doon waxee ci Sidy Lamine Niass président Bougane c'est un homme multidimensionnel qui a plusieurs casquettes tey mën na sol casquette bu ko neex journaliste patron de presse homme d'État présidentiable sax président Bougane fii këram la et je pense que même bi mu demee ba créer entreprise am jàppale na loolu Walfadjri jàppale na tamit Sidy Lamine Niass te gëm naa ne que Sidy Lamine Niass su doon dund tey il serait un militant actif de gëm sa bopp dina ko gunge ba buntu pare waxoon naa ko dernière fois bi ñu toogee nee naa ko Bougane yow soo nekkee président moom damay fecc parce que suñu jafe-jafe yëpp xam nga ko donc secteur presse moom du ma jaaxle donc di la ko ñaanal parce que xam naa ne que vraiment nitu conviction ga te li nga wane yëpp je pense que doon nga wax balaa ngay créer des médias que ce défi c'était balaa ngay am atu sama pap di nga am entreprise bi mu yëkkati alal bi mu am ak daraja bi mu am et je pense que loolu tey yàlla baaxee na la ko ñun nag depuis 2 ans 3 ans état moom ñuy acharné suñu je pense que y a 2 ans ñun ñaar ñëpp dañu coupé suñu signal pour 3 jours ñu ñëw ren au mois de février ñu coupé nous pour une semaine donc l'objectif c'était de monter de palier bi yoon ñu coupé nous pour 1 mois te bi ñuy coupé sax ñun xamuñu woon durée bi xamuñu woon les raisons li ñu xamoon rek mooy Babacar Diagne bi nga xamante ne moo doon coupé à chaque fois il nous a appelé dès le début ne c'est pas lui moo taxoon ñu yaakaaroon ne que fii c'est technique bi ñu demee ba organiser suñu sit-in ñu interdire ko on est venu ici ci salle bi def fi suñu point de presse en direct ñu dénoncer que ba léegi jotuñu notification parce que notification tey moo lay may de saisir le juge des référés comme ça mu prononcé wu su fekkee day lever suspension bi yàlla def ci direct bi ministère ñëw envoyé notification bi et on s'est rendu compte que c'est une suspension de 1 mois article 1 du 1er juin au 1er juillet article 2 nag ne en cas de récidive retrait définitif donc dernier palier bi c'est le retrait définitif amatul suspension 2 mois wala 3 mois prochaine étape bi next step c'est le retrait définitif moo tax ñun dinañ jënd ñun tamit suñuy carton rouge pour wane que ñun tamit on va pas se laisser faire donc l'État a antidaté cette notification tey déposé nañ un recours auprès de la chambre administrative de la Cour suprême donc dinañ laaj ñu lever suspension bi te tamit dinañ laaj ay dédommagement donc suñu avocat yi déposé nañ ko tey loolu mooy la première chose deuxième chose mooy y a eu un élan de solidarité extraordinaire ndaxte sénégalais yi bi ñu gisee parce que forcément ni ko sama papa doon waxee rek yëf yi ñaar la recette la ak dépense recette su amatul rek faaw nga wàññi ay dépenses donc on a été obligé d'annoncer chômage technique du personnel et aussi ne leen ay licenciement collectif nag du ñàkk sénégalais yi ne non loolu du fi amee ñu ne lii suñu yëf la Walfadjri patrimoine national la comme ni ko Oustaz waxee benn citoyen moo ñëw joxe le mot d'ordre sénégalais yi de manière extraordinaire ci côté Wave bi ñëw commencé di participer man mi yore woon sama téléphone di xool ci kii bi plateforme bi maanaam daanaka mënoo sax actualiser chaque seconde ay 1000 francs 100 francs 500 de manière continue état bi tiit parce que en quelques heures on a mobilisé collecté lu ëpp 40 millions en 3 heures 4 heures de temps mu leer la ne lii suñu demoon 1 jour wala 2 jours xëy na dinañ jege milliards état donc coupé nous aussitôt woo waa Wave ne leen on va vous donner dès demain donc le samedi 10 benn réquisition pour que vous arrêtiez Wave tamit suspendre aussitôt le lendemain ñu antidaté comme ni ñu antidaté la suspension ñu antidaté tamit suspension wu kii bi Wave bi ak waa Orange Money ñoom ñëpp ne leen bloqué leen somme bi te delloo leen ko donateurs yi et en même temps aussi ñu calqué ko ci signalu télé bi parce que suspension bi c'est jusqu'au 1er juillet
donc foofu tamit beneen acharnement la donc di sant yàlla bu baax ndaxte yàlla su tëjee bunt rek am na yeneen bunt yu ubbeeku donc voilà sénégalais yi nag ne non même su fekkee tey Wave amul ñoom ñoo proposé ne édité leen benn journal ngeen jaay ko à 1000 francs ñun ñëpp ñu jënd ko ñu tiré ko à 1 million d'exemplaires bi ñu waxee loolu may leen li gën a symbolique mooy ñu jël le premier numéro là où tout a commencé muy le 13 janvier 1984 13 janvier 1984 nag sama papa il avait 34 ans muy nekkoon si xaaju dundam ndaxte il a vécu 68 ans donc 34 ans après le génn àdduna tey nag man j'ai 34 ans mu mel ni nag yooyu yëpp ay symbole la te le fait que ñu indiwaat tey le premier numéro c'est pour montrer que l'histoire se répète c'est un éternel recommencement te soo lire journal bi c'est comme si tey lañ ko édité waaw il y a tout c'est affaire au Casamance c'est affaire au France Afrique donc tout te premier numéro bi pas Sidy Lamine Niasse moo ngi def éditorial pourquoi Walfadjri wax ses ambitions ne vers le quotidien islamique donc moo ngi commencé par un bimensuel mais moom son objectif son ambition sa vision c'était le quotidien donc pour wax la ne que Walfadjri tey fondation yi dëgër na man souvent damay wax ni Oustaz ne leen man wax dëgg yàlla gisuma sax mérite bi ma am parce que daanaka pilotage automatique la waaw Sidy Lamine Niasse père fondateur Walfadjri li ñu fi teg li ñu fi tabax vraiment dëgër na dëgër boo xamante ne daanaka soxlawul un dirigeant et man je me considère bi ma ñëwee bees loolu laa waxoon ma ne je suis un gardien su amee tolof tolof foofu leen ngeen may gisee mais s'il y a pas de difficulté moom mun naa toog ay at kenn du ma gis la preuve toogoon naa je pense de 2019 ba 2023 daanaka dafa ma woon benn sortie ren lii sax daf ma bett parce que jàppoon naa ne que dinaa toog lu mu bon 10 ans wala 20 ans kenn du ma gis mais voilà tant va la cruche à l'eau qu'à la fin elle se brise on nous a attaqué à plusieurs reprises ñun nag notre objectif c'est d'être la voix des sans voix du côté des faibles am na ay médias ñoom leur ligne éditoriale c'est d'être du côté du fort ñun nag notre objectif je pense que ñoo ko bokk mooy nekk avec la masse moo tax tey soo yëkkatee carton rouge ay 100 francs ay 500 francs ay 1000 francs ngay am ñun tamit suñu kees bii nii chaque jour saa ñu ko ubbee daanaka loolu ngay gis te soo ko boolee lépp ëpp na ay 1 million 2 millions donc pour vous dire que y a un élan de solidarité bu nu musul gis ñun te wax dëgg yàlla ñooy delloo njukkal askanu Sénégal lii Sidy Lamine Niasse doon wax fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yëpp seen askan xam leen ne benn patron ngeen am mooy le peuple sénégalais loolu tey moom moo am ndaxte mois bi tey suñ demee ba mun ko fay à 100% c'est le peuple sénégalais mois bi suñ ko fayee parce que tey la télévision c'est notre principal gagne-pain waaw rajo bi tey wala journal bi demeetul noonu ñu ngi si benn jamono nga xamante ne yaa concurrence bi tey macha allah média yaa ngi fii yëpp donc il y a une concurrence qui est énorme donc moo tax ñun on a besoin de tous nos supports suñu manqué benn support rek dañ koy yëg mais ce mois-ci tey incha allah am naa yaakaar ne que chômage technique bi nu woote di leen ko éviter et suñ ko éviter tamit jàppaleen ne que askanu Sénégal la parce que y a une mobilisation sans précédent en tout cas président di la ñaanal te yéene yëpp wax dëgg yàlla ko yàlla ma tey parce que xam naa ne que yéene bi nga am si Walfadjri tamit rëy na lool te vraiment gëm naa na ko gëm naa vraiment sans Pape su doon dund tey dina la jàppale bu baax a baax te ñun tamit lépp lu nu mun vraiment pour jàpp si combat bi den ko def vraiment gëm sa bopp tey philosophie bi je pense que ñëpp rafetlu nañ ko te effectivement comme ni nga ko waxee moo ngi nii gëm sa bopp moo ngi nii donc premier militant de gëm sa bopp c'est Sidy Lamine Niasse avant l'heure donc di leen remercier xam naa oustaz mu ne def ñaan incha allah ñu ñaanandoo yàlla jàppale ñëpp yàlla